الخلائق إلى الرواح هو الحبيب المانع والسلام على الهدى أسماءه عزام يا حي يا قيوم يا سميع يا حق يا ديلخ يا سريع عجل هلاك من أراد النفس عمق في دله من بطن الرمس سني كما سندنا بالشر الخلق صلى عليه الله ما فعل خلق mbokk jullit di mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen ziyaara foo mën a nekk rek di topp suñu vidéo yi nga xam ne ñu ngi ko daan amal si biir weeru koor gi di seen internet bi DMD TV nga xam ne tabaarakallah seen liggéey kawe na lool mu mel ni teel a guddig ñaar fukkeel gi ak juróom-ñeent si weer wi ñu kon weer waa ngi tàggatoo guddi googu gi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku si julli ñeenti raka bu si nekk ginnaaw ba nga jàngee Faatiha benn yoon nga jàng suuratu tiin muy wattiin wa zaytuun juróomi yoon nga jàng suuratul ixlaas muy qul huwallahu ahad allahu samad basaaro jeex juróomi yoon nga jàng suuratul kaafiruun muy qul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu maa ta'buduun basaaro jeex juróomi yoon yonent bi ne képp ku def naafila googu si guddi ñaar fukki gi ak juróom-ñeent ginnaaw ba nga sëlmalee nga wax astaghfirullah al-aziim wa atuubu ilayhi wala boog istixfaar goo mën rek suñu borom jéggal na sa mbooloo mi bàkkaar yi jiitu ak mujj kon am na solo lool. mu mel ni kon weer waa ngi tàggatoo ndax teel a bésub ñaar fukkeel ak juróom-ñeent mu mel ni kon teel a ñuy wari wala suba la ñuy wari wala gannaaw suba kon jeex na ba noppi képp koo xam ne suñu borom dogaloon nga seetoo si ay bàkkaar amoo yërmande si weer wii bokkoo si ñu ñu goreel si safara jàppal na déwénati rek ndax ni ko yéen di waxee rek weer la woo xam ne awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa axiruhu itqun minan naar njël benn gi ak goreel la si sawara subhanallah njël benn gi yërmande la yoo xam ne su ma la koy sotti si mboolem xeet yi Yàlla sallallahu alayhi wa sallam mooy fukki fan yu njëkk yi fukki fan yi si digg bi nag nekk fukki fan yoo xam ne yërmande la si mboolem xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fukki fan yu mujj nekk fukki fan yoo xam ne suñu borom nga si goreel mboolem xeetu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam si sawara nga xam ne kenn du si faatu tabi sawara loolu nag képp koo xam ne suñu borom dogal na nga xaw a sàggan tuuti ba mu raw la jàppal ne ëllëg nag bu ñu ko waxee déwén la si jublu ndax wa maa tadri nafsun maa yaksibu ghadan wa maa tadri nafsun bi ayyi ardin tamuut